saraxe nag li muy baax baax ku amee ay bor doo sañ a saraxe loo nar a saraxe faye ko bor ya ndax bor dafa diis lool lu may nag waxtu fay bor ga ak sigut mbaa boog ka nga ameel moo la muñal ba nga xam ne mën ngaa saraxe te du la yàkkamti moo tax sëñ bi ne woon sax bu ma kenn andil dara ci àdduna te fekk lu mu fay ay borom ak àq ba mu mat ndax man yàlla xisaab na ma ba àggal te bëgguma bu ëllëgee mooy xisaab kenn te sama jëmm ji tax kon balaa kenn joxe sarax ba addiya na jiital fay bor joxe àq yi ñam amee àq ci jabootam ak du ko nuru door a jëmale dañuy bañ lool nag loo saraxe mbaa loo def ci yoonu yàlla nga wëlbatiku di ko jëndaat mbaa daal di def nen ba muy del si ci say loxo lépp daal loo joxe ngir yàlla del moytu mu ñëwaat ci say loxo lu may kooka dafa faatu nga donn ko rek mu ñëwaat ci yow ndax Omar mas naa jox kenn aw fas bëgg mu jihaad ci yoonu yàlla mu gis kooka sàggane fas wa Omar ne moo ko war a jëndaat ci moom rek ndax xam naa ne bu ko jaayee lu jafe te moom dafa sàggane fas yi mu laa yonante bi ne ko dama ko bëgg a jëndaat yonante bi ne ko déedéet bul ko jëndaat bul ko doon jaayee benn dërëm sax bul ko jëndaat ndax ku saraxe maanaam ko def ci yoon yàlla ba noppi di ci dellu gannaaw di ko jëlaat day mel ne ab xaj bu wàcc ba noppi delluwaat di lekkaat la mu wàcc woon fa innal aida fi sadaqatihi kal kalbi ya'udu fi qay'ihi nee nañu nag boo joxee keneen ne ko lii joxal ma ko diw daa ko sarax mbaa daa ko dimbalee mbaa nangam li fekk loolu di àgg ci kañ ko jëmale bu la neexee jëlaat ko taw buñ sax jëlaat ka ñoo bëgg nga bàyyi mu dem rek ci lu baax ngir yàlla ndegam xas nga ko génne ba noppi su fekkee ne kam ko yebaloon mu koy jox dañoo seet gisuñu ko xamuñu fu mu nekk nga jox ko keneen waaye teewul nag ndegam àggul ca kooku rek ci sag moomeel la nekk boo ko jëlee sañ caa soppandiku sañ koo defe ne sa alal ja nga joxewutoon ndax ndegam da nga koo joxelu te àggagul ca kañ koy joxe ba tey ci sag moomeel lay nekk